daal di jublu ci liggéey tënku ci. dal leen ak jàmm mbir bu doy waar bi nga xam ne dañ koo daal di nemmeeku ci kër yaayu Ousmane Sonko mu di rek soxna Khady Ngom mi nga xam ne jamono ji mooy yaayu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ni ki démb nag dañoo daal di nemmeeku rek benn waay boo xam ne dafa daal di demoon ca këram doon ko maltraité doon ko xoxo ju ñaaw ñenn ci Sénégal yi nag loole nekk loo xam ne jamono ji ña ngi koy daal di jooytu bu baax a baax ndax waajakat daf ko bëggoon a sàkkal pexe maanaam daf ko bëggoon a rey mu nekk nag lu ñaaw loo xam ne jamono ji daal mu ne su ko misaal waaye itam ñaawaay ba mu ne su ko takk fenn jamono ji ñu xam ne amuñ fenn foo xam ne fa lañ mën a jaar Ousmane Sonko ngir daal di koy yàqal ñu wëlbatiku bëgg koo jaare ci waajuram yi nga xam ne moom dong la daal di desee ginnaaw nag ay difficulté waaye itam ay jafe-jafe yoo xam ne moom dund na ko moom Ousmane Sonko ci nguurub Macky Sall ci ay maltraité waaye itam doon ko xañ li nga xam ne moo di liberté am tëj ko sonal ko moom Ousmane Sonko mu daj lu nekk jamono jii ñu bëgg jël mbir ma nag ne alamik duñ ko dakkal benn yoon dañ koy daal di sippi ci waajuram bii di soxna Khady Ngom mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la moom yaayam ji nag souffrir ci jëf ji nga xam ne Macky Sall def na ko doomam ji di Ousmane Sonko mu yaakaar nag jamono ji ci bànneex rek la war a daal di dund ñenn ci nit ñi wëlbatiku bëgg koo daal di yàqal mu dëkk nag loo xam ne jamono ji foo ko takk ci ab ñaawaay daal na koy weesu tax rek ñenn ci Sénégal yi di sàkk bu baax a baax ci autorité état bi fi nekk nag jamono ji ñu daal di teel a jug ci mbir mu ni mel waaye itam wut ñoo xam ne dañuy daal di garder soxna Khady Ngom mii ndax kat mel na ni ay samba boy waaye itam ay saay-saay yoo xam ne jamono ji dañoo làqu ci ginnaaw bëgg koo yàqal bëgg a yàqal sax Ousmane Sonko xañ ko waajuram yi mu nekk lu metti mu mel ni sax waajooje nga xam ne moom nag moo doon def woowee ñaaw moo doon waaj a def woowee ñaawteef oto ba nga xam ne moom la daal di yoroon dañ caa daal di gis tafub ki nga xam ne moo di Abdoulaye Sylla ñenn ci Sénégal yi daal di koy ràññee. mu nekk nag mbir bu doy war boo xam ne jamono ji daal lañ koy nemmeeku ci rek benn samba boy boo xam ne rek dafa bëgg daal di xañ Ousmane Sonko waajuram yi nga xam ne moom la daal di dese di soxna Khady Ngom mi nga xam ne barki dem moo njaay la kii di président de la république bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël doomam joojee mu am ak ki nga xam ne moo di ñaareelam bii daal di koy tuddee ki nga xam ne moo di soxna Khady Ngom di yaay ji Ousmane Sonko kookee nag daal ñenn ci ay saay-saay wëlbatiku rek bëgg koo daal di yàq mu nekk nag loo xam ne daal jamono ji lu doy waar ndax kat xam nañu ñoom mënuñoo jaar ci Ousmane Sonko jamono ji ndax li ko protéger dafa daal di riche lool ñu xam ne nag amuñ benn yoon buntu ñu wëlbatiku bëgg a fekk yaay Ousmane Sonko ca këram ngir sacrifier ko mu nekk nag daal loo xam ne jamono ji mu ne su ko natt waaye itam kenn xamul loo xam ne moom la jamono ji ndax kat lii dafa daal di ëpp bu baax a baax nag loolee métti nag ñenn ci Sénégal yu bëri yoo xam ne jamono ji mbir mu ni mel dañ koy daal di ñaawlu waaye itam nekk loo xam ne daal ku ko dégg da ngay daal di xam ne rek jommi moom amul heure benn yoon ndax kat mbir mu ni mel nekkul loo xam ne ñenn ci Sénégal yi ñoom ña ngi ko doon xaarandi ndax jàppoon nañ ne mbir mu ni mel jeex na ci réewum Sénégal ginnaaw bi fi Macky Sall jugee waaye mel ni rek ñii jamono ji doxalin wi nga xam ne Ousmane Sonko moo ngi koy doxal jamono ji nekkul lu leen neex benn yoon ba tax rek ñuy indi seenu ngaj ak seenu saay-saay ngir mbir mu ni mel mu nekk nag daal loo xam ne jamono ji lu doy waar la waaye nag la ñuy ñaan ci autorité état bi fi nekk ñu daal di sàmm soxna si bu baax daal di koy aar ndax kat nekk na koo xam ne Sénégal yi bëgg nañ ko bu baax a baax ndax kat moo daal di jur ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mi nga xam ne fu mu génn askanu Sénégal yëpp ànd topp ko ñuy ñaan yàlla sàmm ko te aar ko jërë ngeen jëf.